asalaamaaleykum mbokk yi teel a altine ñaar fukki fan ak juróom ci dul qiyada muy weeru diggi tabaski di fukkeelu weer ak benn ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñetti fan ci weeru juin ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñaar fukki fan ak juróom bokkul ci lim yu fàtte yi lim bu rafet la kon tey ci altine ji rafet na li yu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo altine ju ne sunna la ci ko man mu war ko ñaanu bis bi yow yàlla na nga ma dolli xam-xam rabbi zidni ilma xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na jigéen joo xam ne li waral mu tàbbi sawara mooy am muus mu jàpp tëj ko joxu ko mu lekk te bàyyiwu ko mu fori xadis bi Buxaari yi nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daxalat imratun annaara fi hirratin rabatatha falam tut'imha walam tad'ha ta'kulu min xasaasi al ard rawaahu Buxaari. waxtu julli yi suba waxtoon dana tàbbi 5h25 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom tisbaar 13h32 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar takkusaan 16h32 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar timis 19h33 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett gee 20h44 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h40 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili di so 19h29 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin